dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. il siwaat bàyyam moo ma ko waxan moo ma noonu bu mu caat màggee yabeel jeeg dernier avance bi Falaye Baldé mujj fekki caat ne maa ko yóbbu këram 9h ci guddi maag Gaston Mbengue ak Pape Thierno Ba muy contre Malick Niang dañu ñëw nuyoo moom mu ni Gaston Kadim lu indi ma ne avance mu ni yéeg leen ana Souleymane na jël kaalis waaw avance boobu xam naa lekk na ca waaye bi combat bi am fekk na ko mu génn àddina moo tax combat boobu mooy combat bi Ama Baldé bëreel baayam wane ci njàmbaar gu mat sëkk ndaanaan la de Ama danaa la waatal ci yonent bi ndaanaan kullu fadrin la maa la wax loolu xamut lu mbër man li mu xam rek la man xam nga mbër yi làmb ji fi mu toll dafa am ñoo xam ne ñii dañoo man dañ ciy teg jom teg ci ngor mbër moo xam ni bu arbitre soufflé muy la nañ dem àllaaxira dina xeex dina bëre xam nga boo xoolee ku mel ni Modou Lo amateur yi tax njàkkamti Modou Lo bëre tax njàkkamti Balla Gaye bëre Eumeu Sène Gris Bordeaux Ama Baldé Boy Niang état d'autre Tapha waaw loolu bàyyam daana ko wax deret dafa fort bàyyam mbër mu mës a jàpp sa ngemb say bokk du ñu reer keroog waaw Falaye dama toog ak Fall ñuy waxtaan ma ni ko lan moo doon fooru Falaye Baldé ma xam lu mbër ma ne waaw da ngay dóor rek muy ñëw mënut na dóor waaye saa bu jàppee làmb ji jeex waaw moo tax làmb ji tabaarkàlla macha allah man daal li ma ci mën a wax mooy maa ngi ñaanal kullu mbër di ñaanal kullu promoteur yàlla may leen xaalis ndax nag fukki combat ci genn ngor muy ñaar fukki doomu aadama lu néew ki gën a néew li yóbbu million këram loolu sénégalais bu koy def yaa ngi liggéey yaa ngi créer emploi roi des arènes na ci CNG génne waxam su bëggee crédibilité am dëgër yoonam nekku ci parce que xamu ko tëggu ko musu ko organiser fi la ko fekk yokku ci dara wàññiwu ci dara kon suñ ko bëggee yokk na ko bàyyi noonu parce que empereur bu ñu ko defee ci làmb xaalis bi yokku ñaar ñi ngi koy tegal ku ci daan bu dimanche nga dikk sam mut loo daw ñu tëgg góor moo ko mu tàllal loxo yi ni ana promoteur yi noonu rek boo si bëggee lamb milliard sax mën na faa am. te dama lay wax dara ku bëreeg Bombardier bëreeg Balla Gaye ki daan ki nga xam ni moomaan la moo daan ñëpp nga daan ko ñaari yoon. mais Modou Lo roi des arènes la empereur la. Eumeu Sène dafa daan Bombardier 2 fois. waaw daan Balla Gaye 2 fois. daan Gris Bordeaux. daan Lac de Guiers. mais kooku nga dikk daan ko 2 fois. waaw. mais kooku bu ñu wax sax ci affaire nañ bàyyi empereur bi am muur na dem daas
man loolu laa koy digal. macha allah papa ci kàddu yi am solo yi nga xamante ne waxtaan fu dugg ci leneen loo xamante ne dafa nekk coow ci actualité boobu ba léegi nag ñu bëri ñu ngi naan ana papa Khadim Samb ana papa Khadim Samb ndax bu ñu nee lamb ne papa Khadim Samb roi des arènes dégg nañ keroog ni nga xamante ne noonu la ci président CNG communiqué ne tournoi la te roi ba muy am fii la fekk te ba ko CNG di reconnaître fii la fekk ñu bëri ci wax nag waaye xamuñ ne mu demee. waaw président CNC dafa juum roi des arènes CNC tëggu ko bi roi des arènes di am CNC amut. président Bira. waaw suma xarit la suma doomi ndey la ma rectifier ko foofu. dëgg la roi des arènes yoonu CNC nekku ci fi la ko CNC fekk roi des arènes am 5 ans CNC door am. su fekkee juumuma roi des arènes ñu ngi ko créé diggante 82 83. 82 83. waaw boobu CNC amut booba kaka laa fa am. ku ñu wax président Doudou Bey. waaw magistrat bu mag la woon. wala suma papa Ngiraan Ndoy boobu moo fi nekk ak ñoom Fall Adrien parce que roi des arènes du woon CNC moo ko organisé roi des arènes bi ñu koy organisé. 2 millions la ñu amoon capital. 2 millions. waaw 2 millions moom la ñu organisé roi des arènes. ku ñu wax Jaafara Aan. mi ngi dëkk rue 5 angle 6. ak ku ñuy wax Boubacar Seck. notaire. waaw boobu mi ngi dëkk moom itam génn këram a ngi nekk Sicap génn këram nekk fële ñuy wax HLM 5. ak Moustapha Ndiaye bi nekkan RTS ñoom ñoo organisé woon roi des arènes. ñu ngi feen. waaw manga 750 000 Mor Fadam ñu fay ko 500 000 francs ñu bëre ko ci stade Iba Mar Diop booba ñu ngi doon jaay billet 800 francs man mii ak ku ñu wax Blanc noo doon jaay billet yi ak ku ñu wax Idine Camara. ñu bëre stade Iba Mar Diop fees ba nit amatul fu mu taxaw ñu niil bëre bu rëy. ñu def ñaari weer ñu tëggaat ko maa nga daan ko jël roi des arènes. CNC bi d'ailleurs. CNC tëggu ko. waaw capital bi 2 millions la woon. waaw Jaafara ànd ko tëgg ak Boubacar Seck ak Moustapha Ndiaye yàlla na yàlla sunu borom dolli leen réer Moustapha Ndiaye mi ngi dëkk rue 5 angle cor 6. Jaafara mi ngi dëkk rue 5 angle 6 Boubacar Seck booba mi ngi grand placé. rue 3 moom ak Youssou Ndiaye magistrat ak ku ñuy wax góor gi Piscas ak Omar Gueye Sène bu mag ak Séga Sakho ak ñoom Séga Cissé boobu foofu la ñuy toog ci rue 1 angle 6. foofu la roi des arènes jóge. foofu la roi des arènes jóge roi des arènes CNC musu ko fi la ko fekk yoonam mus cee nekk. bi mu ñëwee. CNC bi mu dikkee CNC docteur Alioune Sarr soo mag ma di ko nuyu au passage di ko ñaanal yàlla na ko yàlla dolli wér. bi mu ñëwee. dafa gis ni initiative bu baax la mu continuer ko fekk ko fi rek di ko tëgg d'ailleurs CNC musul tëgg roi des arènes privé ko musul tëgg promoteurs yi kooku yoonu CNC nekku ci. amu ci lu muy wax amu ci lu muy dindi amu ci lu muy yokk roi des arènes ku mu neex nga créer roi des arènes. mais bi maa nga doonee roi des arènes CNG continuité bi dañoo def ni ku daan roi yaay roi loolu la ñu nangu. waaw loolu fi la ko fekk CNC daf ko fi fekk. CNG bi mu ñëw maa nga moo nekkoon roi. mi ngi ñëw maa nga moo nekk roi CNC mi ngi ñëw 94 su ma juumuree wala 95. parce que CNC 88 maa nga moo jël roi des arènes. 88 Abdoulaye Diop Makhtar grand serigne de Dakar sama mag chef collectivité moo doon ministre sport fi la ko fekk bàyyi ko mais boobu mànga daan na ñépp ba ñu egsi ci suma juumulee mànga bëre ak tubaabu joor suma juumulee bi ko tubaabu joor di daan est-ce que roi des arènes kooku solidarité partagé ko tegoon defe naa mais en tout cas su ma juumulee en tout cas maa nga moom la roi des arènes gën a yàgg ci moom ci Sénégal. waaw yor na ko bëri na ko ñëpp nag mais xam nga 88 Abdoulaye Diop Makhtar moo nekk ministre sport. 88 89 defe naa 90 ay bi mu dikkee mu def réforme yiy jaay licence CNC ko fekk CNC créé wu ko. Abdoulaye Diop Makhtar moo ñëw
88 bi 89 duggee. boo man maay tëgg làmb yi man. di fay 300 000 400 000 200 000 francs 125 000 150 000 200 000. mu ñëw def référendum. pour loolu yëpp licence. bi mu déedéet booba promoteur amut booba làmb kenn buggu ku dul bawal bawal yi ak sëfoor yi ak tayoor yi ak uude yi ñoo buggoon làmb di ko seetaan mu jaay licence sunu mag di wax Papaloo moo jënd ñetti licence def ko ci turi xaritam. Papaloo dafa jënd benn licence def ko ci turam. jënd benn licence def ko ci turu Isma Diaw. jënd benn licence def ko ci turu ku ñu wax Mbacke Dieng. def benn bi ci turam. maay nommé combat yi maay arbitré. bi ñu demee. ba 92. Raymulaawu Gaston Mbengue ñu ànd créé Gaston production man maa créé Gaston production. wax naa ko ci dundam. maag Blanc Mbengue rakkam cëri set angle vide. bi Gaston ñëwee nekk promoteur ci la yokk enchères yi parce que sponsor bi njëkk a dugg ci làmb. à part Mbaye Guèye le Tigre de Fass ba ko cigarette bu ñuy wax Marlboro sponsorisé ñeenti blouson te écurie Fass xaw caa tas beneen sponsor duggul ba ñëw ci Manga 2 moo fi Sonate blouson am sponsor amaatul ba 92 93 94 Sel Sénégal door a sponsorisé Gaston Mbengue sponsor dëgg Gaston ko indi ci làmb ji. waaw kon coowal roi des arènes. roi des arènes CNC organisé wu ko. yoonam nekku ci musu koo tëgg ndax CNC musul ni roi des arènes bii maay tëgg mbër mii mu bëri ko kii privé ko musu tëgg roi des arènes privé ko créé privé koy tëgg ba léegi. waaw léegi nag mun na indi beneen polémique boo xamante ni ginnaaw roi des arènes expliqué nga sénégalais ni mu demee Aziz Ndiaye def sortie combat Tapha Tine ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2 am lu mu proposé ne loolu la bëgg a def muy couronne des empereurs. mais c'est normal. lu jaadu la. ku yokkul yaa wàññi. roi des arènes bi mu fi nekk drapeau arène sénégalaise fi nekkan. waaw. booba jamono boo daanee. titre roi des arènes bi drapeau Sénégal ngay yóbbu dañuy teg drapeau Sénégal. Boy Bambara bëri na ko. Robert bëri na ko. Mbaye Guèye bëri na ko. waaw maam Boy Naar Fall bëri na ko. Ousmane Ngom bëri na ko. Ibou Sigor bëri na ko. booba soo daanee jël drapeau Sénégal. yaa yor titre roi des arènes. dimanche bu nekk. da ngay jël drapeau bi ñu fay la ñaari junni nga ñëw bàkku si. bi loolu amee Jaafara Aan. ak Boubacar Seck notaire. ak Moustapha Ndiaye ñu ne dañuy créer lu gën a simple drapeau sénégalais ndax booba Manga dafa daan ñëpp bañ ne Manga mooy buuri mbër yi parce que làmb ji dafa amee étape dañu tuddee Alaaji Maam Góor gi Njaay enfant sur Dakar booba gaa yi jeex nañu. Mbaye Guèye le Tigre de Fass dikk daan gaa yi ba ñu jeex toj làmb ji kenn mënut a dégg ndax Mbaye Guèye le Tigre de Fass fu mu jëm nit ña jëm fa ñu ne Mbaye Guèye le Tigre de Fass. Papa Kan dóor juróom benn champion ci ñaari saison ñu daanu ñu tuddee ko prince des arènes. Jaafara Aan. waaw ak Boubacar Seck notaire. ak Moustapha Ndiaye ñoo créé roi des arènes ne Manga 2 mi daan ay moroomam ba ñu jeex mu daan ay magam ba ñu jeex te kenn mënu koo daan nañ ko def muy booru làmb ji. waaw léegi nag jamono di dox ba Modou Lo nekk roi des arènes Aziz am beneen xalaatam ñu bëri na loolu nag day indi jaxase ci làmb te sax lu CNG warul d'accord loolu roi di am fii leneen di amaat fii lu gën ëpp doole roi. non non CNG loolu yoonam nekku ci xam nga CNG amul lu muy dogal ci làmb nañ waxante dëgg xam nga CNG lu ko war ci làmb. arbitrer c'est clair et net bala mu doon neex nag nga woo CNG mu toog. ma toog ñu woo acteurs yi làmb yépp ñu toog ñu def débat pour fukki waxtu. CNG li may wax duñ ko weddi. CNG. génne ñaari dërëm tëgg làmb. promoteurs yi ñooy génne seeni millions 300 millions 400 millions. CNG moom moo gën a gañe ci làmb parce que bala ngaa tëgg da nga jënd licence joxe caution balaa làmb ji am di nga joxe reliquat yoonu CNG nekku ci roi des arènes li maa ngay def li nga xam ni moom la Aziz bugg a def dafay gën a joxaat làmb beneen dimension mais
loolu maa ngay loolu Aziz Ndiaye bëgg a def muy empereur de lutte sénégalaise mais Modou Lo mën na dikk ba jël ko. mais si Modou ni mu yoree roi des arènes bii nii ñu bëri ne lu tax tàmbalewuñu ko ci ñoom bëgg ko tàmbalee ci beneen combat. mais lu tax bi ñuy def roi des arènes 1982 83 tàmbalee wuñ ko ci maam góor gi ak Mbaye Guèye Tigre de Fass ak Boy Bambara ak Double Less. mais est-ce que fekkoon na boobu ñoom ñu yor ko mais kii daf ko yor. drapeau arène sénégalaise booba Boy Bambara nga ko yor te tàmbali wuñ ci moom roi des arènes te boobu mi ngi bëre. ak ni roi des arènes amee ci la maam góor gi bàyyi làmb 83 te maama jëkk bàyyi booy làmb. papa nag wax ji nag dafa bëri indi coow lu bëri ci làmb ji ñii nee na. bu ñu bëggee mu leer. na CNC seet woo télé Sénégal yëpp moom CNC mu ñëw toog mu woo acteurs yi contesté ñëw toog ñun ñëpp ma toog man kay li may wax lu leer la nañ weddi li ma wax roi des arènes CNC musu ko organiser ci àddina fi la ko fekk xamut nu mu demee ñu ne maa ngi dégg ñu naan roi des arènes le président ne roi des arènes ay milliards a koy tëgg. roi des arènes moo gën a yomb tëgg li ñuy tëgg nii roi des arènes mën naa créer roi des arènes suba def benn tournoi def roi des arènes teg 10 millions. mais bu boobaa roi bi ñu bëri ci làmb ji nag. mais ñaata benn drapeau rek am Sénégal benn drapeau rek valable ci Sénégal làmb ji ba mu daj ñaari drapeau ci valable te at mu ne junniy drapeau am ñaari drapeau moo valable ci lutte sénégalaise ni frappe ni libre ni simple mooy drapeau bi nga xam ni moom lañ tegan muy drapeau arène sénégalaise ca Thiaw Mbaaw ca Bosco ca Souley Ndoy ca Gàmmo ca Mbeex ca Sengi gi Diouf ca Boy Séréer bëri na en 1948 ak Mbaye Diop le Lion de Diender drapeau arène sénégalaise ci kanam Ely Manel Fall ci njaareem drapeau de la Woyof la tuddoon booba maay wax ak yow. mais yu bëri dafa am mbër yu bëri yoo xamante ne ñoom nee nañ d'accorduñ ci la Aziz bëgg def parce que lamb ji benn roi la am te Modou Lo la. non xam nga nag samay doom la ñu mais xam nga du bañ sax dañoo xamul rek dama ne drapeau de la Woyof fi jëkkoon a nekk Boy Séréer bëree na ko daan ku ñu wax Mbaye Diop le Lion. dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc